أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم لممكن يا من له كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك شقيتني إلى جنان بمياه خيبك يا من خاد لي خيرا يا شكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمك عندك شكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمك عندك سكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمك عندك سكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمك عندك فاز الذين حفظوا على صيام ساربي لخباب الأيام فاز الذين حفظوا على صيام ساربي لخباب الأيام يرون أفضل الفطور في الخبور وفي القيامة من المعن الكبير سيد خالق الورى لسائمين في رمضان برداء الخائمين هباتهم عند الإله وافرة نال المنى في درجات الآخرة رد لغير مذهب النار بخير درهم ولا دينار رفاهم برمضان رافع نفاهم بصلوات نافع مد لأمنا نفوس الباقي زلار الدين سبق واتباق ضيافة الباقي لدى الجنان تنوانا سوم بامتنان أجر الذي ما عنده لا ينفد أجر كبير ما تراه النفد نفسي مسار في الدارين يكفيكم العارين والنارين هبتم الله كريما الأكرما بخير سار قد يقود الكرما إلى سواكم تنتهي نيرانه يوم القيامة كذا الخسران إلى سواكم تنتهي نيرانه يوم القيامة كذا الخسران ملكتم نفوس في النار ينوى لخيركم سوى تهار أبواب جنات نعيم فتحت لسائمين والجميع هن فتات لكم لدى الفتور والخايم يا قوم فرأتان وسباخ لكم لدى الفتور واللقاء يا قوم فرأتان بارتخاء ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا ترم
sakartumullahu ala sari siyam satadkhuluna aljannata duna yam sakartumullahu ala sari siyam satadkhuluna aljannata duna yam ci Yàlla jël na baayu Soxna Waalo way àdduna ngi bu leen ko wóolu ci Yàlla jël na baayu Soxna Waalo way àdduna ngi bu leen ko wóolu bismillahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba borom kamaali bismillahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba borom kamaali moo fi desoon ci doomi Seexu Bamba bur Yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba moo fi newoon xalifatul ilaahi Sëriñ Saaliw Mbàkke moo doon xaadimu rasuulillaahi moo fi newoon xalifatul ilaahi Sëriñ Saaliw Mbàkke moo doon xaadimu rasuulillaahi moo yeesalaat tariqatul muriidi ba ñépp xam muriidi xam mariidi moo dalalool xeli ba ñépp jaaxle waaye de tey xol yépp bég ci loolu cey Mbàkke bala yaa matal liggéey bi xutbu zamaan bi yaa fi roy yonnen bi liggéey bi mat na xol yépp bég na sa dem gi tax na xol yépp deena cey Yàlla laa ilaaha illallaahu muhammadun arsala walilaahu cey Yàlla jël na Mbàkke balaay saab borom Gotek Mbuur dem na néeg solom saab cey Yàlla jël na baayu Soxna moomi naqar wu tiis wi mas la am ci réew mi ku baax ka dem na ni ba génn àdduna wallaahi lii de metti na ci àdduna way fu nu jëm ay fu nu jëm xawma ko man tey fu nu jëm ku ko fi xam nañu ko wan woob li al ilma sayya wala mal asaali allazi yukammilul amal noonu la mottalee liggéey bi Tuuba te lii ma wax ñépp ko gis ci Tuuba defar na dëkk bi defar na xol yi xal na yoon wi Mbàkke moo jëf-jëfi moo soppi waat soorool yee salaat ko mar bu jumaa ji teg ci yaatalaat ko Tuubaa ngi mel ni kapitaalu réewam te lépp sang bi ci def njàmbaaram lu weesu li sañcoon na daaray Xelkom muy fukki daara ak juróom ci biiram la fay donga ci fukki daara ak juróom jigéen a fukki junni Mbàkke mooy Xaadim ñi wattu alxuraan ba bind kaamil ñopp tey ñi wattagul ba mokkal ñi jàng it ba mat sëkk tey ilimaan ñopp fopp Mbàkke moo doy kéemaan moo sanc xabbaan sancu got sancu njurul moo sancu ndooka ak lagan ba jàpp ndal moo sanc ngaabu sancu Tuuba Ngeejaan moo sanc ñaaru Mbàkke moo doy kéemaan lu ëpp fanweeri daara ci réew mi Sëriñ Saaliw Mbàkke def na ko fi muy lu yéeme Yàlla na Yàlla yokku say maqaamam bi jaay man sumaatewul xadiimam amina amina ne leen amina ci darajay Muhammadul Amina